gën suqali la mu amoon mbébét googu la ñuy suqali fi mu ne nii te di ñaan yàlla nag ñu yeggal ko ci alhamdulilah rabbil alamin waaw baax na. wa rahmatulah man la soxna Fatou Sougou man maa ngi dëkk Xalil juddoo Xalil yaroo Xalil macha allah li nga xam ne nag xale yi moom def nañ ko man am naa ci kontaante ak mbégte lool te tey bi ma xëyee yëg naa ci sama xol loo xamante ne si ne mosuma ko cee yëg am naa kontaante ak mbégte lool nag macha allah di ñaanal xale yi nga xam ne nag ñoo forme lii maa ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi te wéral leen te kàttanal leen ba fu ñu bëgg a yegg ñu yegg fa te suñu borom defal leen lu gën a kawe seen njort te lii ñu def ren bu déwénee yàlla nañu def lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed ñëpp fekk. Xarabat Sougou ñëpp rek ko gu daje gi sax dafa neex ñii jógee Touba ñii jógee Ndakaaru ñii jógee Louga ñii jógee Waadaan ñii jógee fu nekk ñu ànd daje gisante rek loola rek dafa nekk lu rëy a rëy gone yi nga xam ne nag ñoo sos lii nun bu nu mënatul amatuñu doole jaat suñu kàttan jeex na léegi sunu ñaan rek la ñu yore ndax suñu ndey sax wéy nañu kon nag ñoom ñi woo def yal na yàlla dëgëral leen ci barke Cheikhul Khadim barke Sam Maam Jéeri Sougou Waadaan barke borom Xalil yal na yàlla dëgëral leen seen pas-pas yal na leen ci yàlla di defal leen xéewal ñu fekke ko at yu baree yoo xam ne day ànd ak gudd fan ànd ak wér ñun ñëpp suñu xol sedd na guy suñu xol sedd na. ñu ngi leen nuyu di nuyu mbokk yëpp di siyaare képp koo xam ne si rek yaa ngi ñuy teewlu waaye di santaat yàlla bu baax a baax ci li nga xam ne si yàlla dogal na ñu taxawal ko mu réussir trop ñëpp ànd ci ñi ngi santaat yàlla contentement bu mag la ñu am yëg-yëg boo xam ne si tubaarkàlla bu ñu doon takk fu ñu toll seen xol ci sedd ak yëg-yëg bu ñu am fi ne tey ji mënuñu lim lépp ndax xam nañ fu ñu ci toll tey ji xanaa santaat yàlla bu baax rek di santaat sunu kilifa yi nga xam ne si ak sunu mag ñi nga xam ne si taxaw ñu jàppale ñu baax a baax doole ñu bañu egsi fii tey ji ndax ñëw nañ ci bés bi wàcce nañu kaamil àndandoo ñëw fii ci béréb bi ñaanal leen ñaan fi sunu soxlaa ndax béréb bi béréb bu ñaan la béréb boo xam ne béréb bu ñaanukaay la kon vraiment duñ def lu santaat yàlla di santaat ñi nga xam ne ñi nga xam ne sunu mbokk yi nga xam ne ñëpp tubaarkàlla macha allah daal ñëw nañ jàpp ci bis ba lépp loo xam ne si war na ci muy comme lépp daal sant yàlla daal buñ suñu xol sedd na sedd goo xam ne daal mënuñu wax lépp wax dëgg yàlla kon daal ñi ngi santaat bu baax a baax di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex bañ fekk ko at yu bari rek ba nii ñu ko defee ñu gën koo mën déwén ndax tubaarkàlla ak réussite total lañ ci gis ñun tubaarkàlla sant nañ bu baax daal ñi ngi santaat bu baax daal vraiment incha allah waa baax na waaw. Xalil nii Naare Sougou ñoo ay seen bis tey seen tour de famille avec Goumbala TV tey moo ko sponsorisé tey ci yaa ngi nii soxna yaa ngi nii togg lépp a ngi nii vraiment bu ñu xëyee ba léegi wàcce nañ kaamil bi ñu jóge si kaamil bi ñu ngi ñëw si kër gi ñu togg mi instant bi ñoo ngi si waañ bi nii xaaral ma am ñu ma xool intéressé leen ñu jox la ci micro bi ñu sànni seen kàddu. maa ngi tudd Alima Diagne waaw bis bi moom kontaan rek laa ci def ndax xale yi jóg ni dañuy dekkal seen dëkku maam dañuy ànd maan koo defar Xalil loolu képp ku yeewoo Xalil kontaan te nga ci war a am man de kontaan naa ci kontaan naa ci maak sama njaboot gépp nag ak sama borom kër nun ñëpp noo ci bokk kontaan wasalaam. ndax kenn mënul sa dëkkam maam ak dëkkam cosaan ñuy naari darman ko yi daroon Sëriñ Tuubaa nag bi mu jógee ci biir géej gi dem maa yombe dem tundu jeewal jaar biro ba sa ndax daan Tuubaa bi te xiixut bamba del si ñibbi dinu seexal bamba doomi jaara fanweeri at ak ñett mu bind ñeen fukki kaamil jëbëri ko maam Maram Mbàkke maam Balla Mbàkke maam Balla Mbàkke maam Ranta Sali mu jur Sëriñ Tuubaa ñu bëgg seen dëkk bëgg seen cosaan jëlee ñu fii ba Tuubaa maa ngi Maram Saw ak jéembuub ñu ne ci wàllu mbana mi nag di ko régal ku tëdd ti lal bu nooy sëñ Tuubaa la ku lal ba sangoog ñetti lem te néewuñu la déet sëñ Bamba ku solob jas neel ferenkulaay lekk ay ginaar njoñ ko cappati mburu mi Sëriñ Tuubaa la ñuy naari dar maa ngi koy daroon sëñ Tuubaa rek nag te dara jeexu ba sëñ
leen siyaare lii ñuy def ci dëkk bi yonent bi moo ne man sanna sunna hasana fa laysa ajruhu wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama yi ñuy def dundal sunna si yonent bi te kuy dundal sunna si yonent bi yàlla da nga ci fay ba àddina di tukki te maa ngi leen di sant bokk yi fi ñëw yëpp ndax lu ma bëggoon wax bu ma sañoon mu am bu yàgg waaye doomu aadama bu jékkut dana bëgg dara waaye du ko man ñoom ñi ko xalaat nga xam ne ay gone yu ndaw lañ jëkkoo xalaat yàlla na leen yàlla taxaw yàlla na leen yàlla taxaw yàlla na leen yàlla def ndaw yu sax ci lislaam te yiw sant naa leen gërëm naa leen moom Fatou mi ko ànd ak ñoom ak Ibra ak Daam ak Modou ak Njaga ñoom ñëpp sant naa leen lii bu baax la yàlla na yàlla guddal seeni fan defal ngeen lañ bëgg àddina ak alaxira bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ci xam sunuy maam mam dina xaar sugu fara moo ko sancoon bi mu ko sancee di topp ci sunuy baay ak sunuy maam ak sunuy baay ba ak si ci nun koo gaa ci mën a xam daanaan def sax buñ manqué nawet taw buñ demee buñ fa ñaanee balaa bis bee dégg si mu taw goor yëpp seede naa ko waaye goor it li ma ci gën a xam sama mag ñi nga xam ne ñoo magoon ñoo ko gën a mën a wax waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam ndax xam nga ne da gis say bokk ñoom ñëpp nga ànd ak ñoom dem siyaare say maam ngeen bokk di dundal ak bokk dara gënu ko yëg naa ci sama yaram boo xam ne sant naa leen gërëm naa leen boo rek laa ci mën a xam كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بما سنتي يالا جولي ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay delloo nuyoo gannaaw bima sante yàlla jul ci Yonent bi maa ngi lay delloo nuyoo te laaj na mbég naa mbég boo xam ne daanaka ba ma juddoo ba tey mosuma koo bég ndax mbégum lislaam la ndax dëkk bi day dëkk cosaan boo xam ne ah ñu bari dañ fi soqe koo dem ci yeneen i dëkk ku fi sa maam juddoowul bëriwul te dëkkub cosaan bu baax la dëkkub xam-xam la dëkkub jàngalekat la dégg nga ba tax na képp ku ko dekkal nun la dimbali ndax nun gannaaw yàlla nun la fi yàlla teg képp ku ko dimbali ñëpp ñi ci jàpp itam ñu ngeen di sant di ngeen gërëm di ñaan yàlla ñu dëkk fa ay déwén fekkewaat ko ay déwén suñu ba dem ba suñu set di ko def ah yéen itam journaliste yi ñu ngeen di sant bu baax a baax ndax bu du woon yéen lii du mën a jàll ñu ngeen di sant bu baax di leen gërëm bu soobee yàlla salaatu Mbay Sugu doomi As Sugu ak Fatimatu dëkk fii ci dëkk bi di Xalil waaw day tàmbalee rek ci kanam ginnaaw bu ñu jullee sant yàlla julli ci yonent bi sant Sëñ Tuubaa sant mbokk yi fi nekk yëpp wax dëgg yàlla macha allah kontaan nañ ci lool di ñaan yàlla lii yàlla na ko yàlla saxal parce que lu neex la lépp ci biir bokk la macha allah. maa ngi tudd Penda Sugu jóge ba Louga ñëw nag sama dëkku maam bi tey si ñaan ak yokkute ak xéewal gu baawaan ndaxte lii xale yi def yéex nañ koo def nag lool nag waaye yal na jëm karam ci doole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal nañ lal talaaleeg jàmm dafa ko ci ak xéewal gu baawaan. waaw maa ngi ziar mbokku naaru Darmanko yëpp di ziar di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal fan nu gudd ak wér di leen ziar ci maanaam tabaski bi ñuy jóge ci baalu ñëpp ak daan nañ ci yàlla defal jàmm maa ñu fan bu gudd ak wér waaw tey nag dañu xool dafa sedd tey parce que ndax dañoo ñëw suñu kër maam ndax Mamadine As boo xoolee moom moo meññ Ahmed Fall Assa Diop moom meññ Yëlemin Assa Diop Medoune Mbaye Assa Diop ak Xarabat ñooñu Mamadine As moo leen meññ te ñooñu ñëpp fa la ñuy soqi ko ci Xalil gii nag te Xalil dëkku cosaan la dëkku maam la dëkku cosaan la
moo tax tey dañ ko suqaliwaat parce que nit ki amul lu dul sa dëkku maam sa cosaan ku wàcc sa cosaan nag boo demee cosaanu jàmbur fekk fu barab mu toog ndax cosaan bi dafa sedd suñu xol ndaxte fii ay wàllu kaamil ñoo fi tëdd ñoo xamee ne ay sëtu yonent bi ñoo fi tëdd ba tey demoon nañ ci arméeri ziar ñëw toog def ci ay jàng wàcc fee def fi ay xasaayit ndax lépp lu dul suqaliwaat li nga xamee ne moo jotoon na am ci suñu diggante waajur yi ndaxte ñoom dañ ko doon dox di ko sàmm waaw fii nag maanaam mën nañoo wax ne sunu maam yi fii lañ cosaan ndax fii xamuñu woon lu dul jàngum alxuraan jaamu yàlla lañ fi nekkoon ak jàngum alxuraan waaw moo tax nag ku dem ba xamatoo foo jëmit da nga war a wëññee ko dellu sa cosaan ba tax na fi mu nekk nii ñu ne woon na xaaral ñu ñëw nag defaat ubbiwaat ko ndaxte ubbi woon nañ ko moo amoon ay gàllankoor yàlla defaat ñu xale yi tamit maanaam jóg décider ñoom suñu sët yeeg suñu doom yi ñoom ñëw jógaat soxaliku léegi dañ koy soxali bon soxali bi nag dañ cee bég dañ ci am mbégte ñu nekk seen ginnaaw dañ di leen puus ndaxte nee nañu peccum lur bu neexee ndey jaate yi ca wagg ñu koy rafetlu trop nag ñi fi teew ñëpp di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax ndaxte fii lu fi way def rek sa cosaan nga dellu lu fi way def rek sa cosaan nga dellu ku fi am lu ne mën nga def lu ne waaw ku ko amul it tamit ñu xam ne amuloo ko rek waaye lii moom warul amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am di ñaan yàlla nag mu weesu mu raw suñu njort ba tax na lépp luñ fi def rek lu ñuy xeeb lay doon te xam naa ne ñaan na yàlla fii incha allah rabbi tant que ñu ngi fi dinañ ci jàpp dinañ ci def lépp suñu kamtu lay kattan ba fii mel ne comme na yeneen dëkk yu baax yëpp mel ndax fii dëkk cosaanu alxuraan la te kenn waru ko bàyyi mu suux moo tax na ñu ñëw nag pour taxawaatal ko suqaliwaat ko ci ba kattan suñu borom tabaaraka wa ci barke Xaadimu Rasuul waaye ñu ngi ñaanal ñëpp nag di gërëm ñëpp di ñaan ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp ñu seen xel nekk fi yëpp ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf waaw dëkk mu ne maagat mu dëkk ca kër Mamat dëkku fa am maam ma fa ama xiis tàggat bu ya ak sëñ ji waa daan maa ngi leen di sant di leen nuyu di doomi Këltoom Sugu ak maam ma gumbale sama maam dëkk fii di xara Sugu ak maam ma Sugu ma bokk ci xarit ci fépp dara génnu ma ci ñooy samay nday ñooy samay baay ñooy samay nijaay ñooy sama lépp ñooy sama biir ñooy sama bitti ma di leen sant di leen gërëm nag di leen xamal ne lii ñu tàmbali yàlla nañ ko tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim ñu yore ko ci alhamdulilahi rabbil alamina defe ko lu gën a gasal sunu njort yàlla nañ ci def lu gën a kawe sunu njort buñ ko fekkee ba déwén yàlla na fi dàq ba ñun ñëpp nu def sunu ortias ci barke bi yonente bi ñun de kontaan naa ndax sama yow yi ma fa dajal yëpp xawma leen woon gisuma leen woon te tey xamante maa ngi ñëpp gis na ma sama mbokk yëpp kon nag kontaan naa yàlla na yàlla kontaan jërëjëf ñii ñëpp samay sanga ngi nii samay doomi ndey ngi samay doomi baay ngi nii kon man kontaan naa jërëjëf. waaw bis bi de moom gannaaw ba nu sant yàlla ju ci yonante bi ñoo ngi sant mbooloo mi fi daje bokki dëkkandoo yi bokki juwit yi ak xarit ak loolu yëpp ndax daje gi ñu daje fii wu ñu war a def jamono yow ñu war a def bu yàgg waaye suñu borom tey ko dogal kon nag daañu ci sant yàlla bu baax a baax te ñaan yàlla di ko dëkkatoo koo def te suñu borom mi nga xam ne mooy dimbali mu dimbali nu ki ba seytaane bañ ci am yoon dara bañ ci am lu yàlla yi kese tax ñu ko def ndax addina moom dara suxu ci bu baax kon nag bu baax bi dafa mat a def yëpp bu baax wax nag jugi tam koy def daal fas nañ ko yéene def fi te def ko ci teg ko ci sunna rek te bañ ca indi ren ni addina ba ren ni kuuka rek fa suñu ko ca def lu yàlla yi kese rek incha allah suñu borom tabaraka wa taala di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Xaadim Rasul ñëw nañ fii bés bii ci Xalil ci suñu dëkku maam yi nga xam ne mooy suñu cosaan di sant yàlla di leen ñaanal suñu borom defal leen ay ngëneel ak i xéewal ca barsàq Muhammadu day bés bu ñu tàmbali nag gone yi nga xam ne ñoo ko tàmbali muy jëf ju rafet yoo xam ne ñun ñëpp
bég nañ ci ndax taxawaay la bu am solo ci l'islam ndax mag ñi ñoo fi def lu bare bari taxawaay bu ne taxaw nañ ko ci l'islam muy fii ci Xalil di dundee seenu ñaq nekk ci l'islam joo xam ne ju kawe njort la kon lii nga xam ne gone yi taxawal nañ ko ñu tàmbali ko noo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu jëm kanam at mu jot ñu gën koo mën ci barke moom sallallahu taala alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala
bokk xarit yi maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di leen ñaanal jàmm xéewal wax dëgg yàlla def ngeen lu rafet lii ngeen def moom wax dëgg yàlla moom am nañ ci mbégte lool baax waa Kër Mayoro am nañ ci mbégte lool am ci kontaante ndax ba ngeen nu ko waxee itam amatul benn yitte bu ñëw teewee si ko ndax suñuy maam ñoo fi nekkoon ak suñuy maam ak suñuy baay ñu àndoon di demalente kon nag bu ngeen dikkee tey def fi lii daan leen amul du am lu di leen sant rek yàlla na sa borom ba defal leen tawféex te li ngeen ci yéene lépp yàlla sa borom ba defal leen ko ci yaa ngeen ko yàgg def te yàgg na fee fekk su borom ba defal leen jàmm ak xéewal adëgalla nuyu ku ne sa tur ak sa sant di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla gannaaw yàlla def na ba yëpp àgg ñu ngeen di gërëm bu baax di ngeen sant ñu ñëwul yëpp ñu bëggoon a ñëw yëpp ñu ngeen di ngeen sant ci xam ne mbir mi sunu mbir ku ci jàpp ñun nga jàppale yàlla na yàlla dafa jàmm yéen ko fekkee ay déwén yi déwén ku ci ñëwoon am soxla yàlla na ko yàlla faj ku ci amoon am feebar bu kii yàlla na ko yàlla dindi yàlla na ko ne delluwaat ci këram ak jàmm ñu fekkewaat ko déwén ak jàmm bu soobee yàlla incha allah. jóge ci Yonent bi ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew jàpp ci liggéey bi jàpp ci ndaje mi ndax yi moom boo ko xoolee dafa waaw ci jamono yu nekk xam naa suñu borom mi ngi koy doog a nag waaye waaw na am bu yàgg kon nag ginnaaw am na ñu suñu borom dimbali nu yegg ci jàmm def ko ci jàmm mu jeex ci jàmm dañu sant yàlla mi nga xam ne mënu dimbali di ñaan suñu borom lu def ko yàgg nag seytaane bañ ci am yoon addina bañ ci am mu doon yàgg ay kese ndax lu yàgg ay kese dana wéy kon nag ñoo ngi sant mboolem ñi fi teew di ñaan jàmm di leen ko ñaanal suñu borom defal nu dimbal lépp loo xam ne ñu ngi koy tiin mbaa lu ñu ko ci àddina bi moo xam feebar la moo xam bu ko mënoon yàlla na ko suñu borom saafara